jëf ju baaxamata yóbbal ci bàmmeel mee du alal ay yéen way gëm yàllay buur bi di yéen la fàttali mën a jariñ kon déglu leen buur yàlla neena wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin kàddug dëgg bi nit ñi léegi di daw ngir ngeen mën ko waaj laata réccu di ñëw ndax lu dund yàgg-yàgg dee dina ko fel te wii di duniyaa yàgg-yàgg jaari bàmmeel bur yàlla neena kullu nafsin dhaa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamati faman zuhziha 'anil naari wa udkhilal jannah فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور yoon yi nag bari na waaye buntu bi benn la niveau social yi wuti na waaye tur bi benn la te baadool ak buur a koy bokk te moo di néew yoon wi di dee bar na xay seenub réew dee ma bëggatu bànneex taskatu kër dee taskatu mbooloo dankatu mbër dee gar gu dul fuusi rendez-vous la te du tardé heure du xeeb ku tuuti te du tàggu benn buur buur yàlla neena walan yu'akhkhira Allahu nafsan idhaa jaa'a ajaluhaa wallahu khabiirun bimaa ta'maluun te nit ku nekk bis dina ñëw mu gane la te loo ko berndeel lu dul sa ruux mu gantu la te bis bu ñëwee xamul ker mbaa bàyyil ma wuutu la xamul tamit ndaw suy matu mbaa li mu yor de xale la chef la mbaa cheikh la du tere mu tër la ci suuf loo doon doon gaynde bis bu jotee nga doon xaruuf alal ju bari daraja yàgg-yàgg mu des ginnaaw njaboot gi donn ko te naan ñu suul ko gaaw bur yàlla nee na
فإذا فرغت فانصب njaboot gi doon ko te naan ñu suul ko gaaw ñu jooy la ñaari fan ñetteel ba ñépp fàtte la dundu gi way xarit yépp tàggu la jabar ya xëy di makiyaasu ngir seeti keneen te naan demam du tax laayif bi neen jabar ya xëy di makiyaasu ngir seeti keneen te naan demam du tax dundu gi neen ciy njëlbeenu guddik bàmmeel di moo ko tiis lëndëm taxat boole kook tàngooru suuf ba bàmmeel ba wéet ndax kenn ku nekk ak yëfam bàmmeel ba wéet ndax kenn ku nekk ak jëfam mu baax mbaa mu bon ku nekk ay gis yëfam bur yàlla nee na yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد bisub keroog la nit di xam fanay këram ndax aljanay xéewal jëbur yàlla gërëm wala kërub safaan gu ñuul ga yàlla taal ci ñetti junni at te mooy xebaar ba yonen ba waxoon bisub keroog la nit di gis munkar ak nakiir ak seeni mbol de yu diis ku ñu ko door nga weesu miir bur yàlla nee na laqad kunta fi ghaflatin min haadha fakashafna anka ghitaa'aka fabasaruka al-yawma hadiid ak seeni mbol di yu diis ku ñu ko door nga weesu miir ñuy laajte bët yay tàkk ni ferñeent ñuy wax kàddu yay riir ni denu ciy gent te nit ku nekk des na la laajte sa diine ak sa boroom yónneen ba ak alxuraan foo ko tegoon foofu la buur yàlla di dëgëral gaayam ya ko gëmoon ba ñu wax lu jub malaaka yépp bég di muun buur yàlla nee na yusabbitu allahu alladina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu allahu adh-dhalimina wa yaf'alu allahu ma yasha
malaaka yépp bég di muun yaatal ko bàmmeelam ba mu toll ni soriwaayu gis ubbil ko buntu xeewalam tëjal ko njàkkere ki tiis waaye kaccoor ya nag kuñ ca laajte muy nakk-nakkal mool de ya dal mbugal ya ñëw di leen sonal bàmmeel ba xat ci jaan ya ak mbugal yu tiis buntu safaraam yépp ubbeeku cëy lii de moo ko tiis bisub keroog la nit di gis jëfam ju baax te di ko xeeb te naan lu teewoon ma yokku mbaax waaye lu bon lu mu tuuti tuuti fekk rëccu weesu na ndaxte gàncax bu waytuwul am ko jafe na bur yàlla nee na waate xam ni nit ku nekk jëfam rekk las koy laaj sa bis bi yaay di daw baay ak i doom jabar di daw xaritam di daw moroom ndaxte nit ku nekk mbiram bi sub keroog la tal te yen wu diis boroom rekk la fay la jël bur yàlla nee na yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Sadaqallah.